Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa 12e gaynde bii nga xam ni dañuy football di peinture man maa doon def N bi les années 2000 2002 coupe du monde yëpp Sénégal man maa daan def N bi Sénégal mënta mu ñàkk N bi man mii la woon peinture wali doyul waar yi di supporté mais nag jour yëpp El Hadj Diouf ma ci gën a loon ndax sëñ Tuubaa ndax boo dugalee sëñ Tuubaa lay wane ndeysaan moo ba mu xaritoog man ci yàlla waaw dem naa këram Ndar toog fa ñaari fan formé loon naa ko fi sax fan si club fii ci Thiaroye fan si club ba laa mujj tas ñu def ko daayira sopp suñu fan ka doonoon jëriñ ja ca sa fan sa fan sa club ba moo mujjoot doon jëriñu daayira sopp suñu fan muy soxna ka doon président fan sa club ba moo ne jëw moom lañ defaat rek fan sa club bi moom lañ ko defaat Mamour lu ko def murit waaw sama papa sama yaay man ci murit laa juddu ci murit nga judd waaw ci murit laa juddu mais adapté bii ma ci adapté wu moom daayira bi sëñ Abdou Karim yoroon fii maa ngi koy siyaar bu baax Mbàkke ndeysaan ci lu rafet lii mu def bërki démb ci Masaalikul Jinaan dëgg la ñëw xam ne mënta dugg daal ne lii rek laa bëggoon ndeysaan ndax bu xatul woon du ma dugg damay dugg dëgg la xat gii lañ ci soxla moo tax dugg ma aywa te teggin rek la waaye dafa bëggut a jéggi sëñ Muntaxa aywa bëgg ko jéggi man xam naa sëñ Abdou Karim ndeysaan bëggut a fekk sëñ Muntaxa toog ñu naan sëñ Abdou Karim may leen ko mu toog du ko def dara jaralu ko xam naa sëñ Abdou Karim ci sëñ Tuubaa waaw daayiraam bi ne woon fii laa daan ñëw bu ma demoon entraînement ba ñëw rek damay fexe xam nga damaa bëgg café te boobu xaalis du ma ko am fukki dërëm yi ma jënd café sax du ma ko am Mamour ah dara léeg-léeg maçon gi dox léeg-léeg du dox léegi nag man li saadi bu di waxtaan yëpp ak gaay ak yooyu boobu maa ngi xool man café ga ka koy segg rek moo ma ñor waaye bu la sëñ bi bëggee dimbali ndekete café gi la may indee mais problème bi am mooy damay mujj man duutuma faale café gi damay concentré wu ci sëñ Saadi dëgg la sam papa nag doonoon koo xam ni kër sëñ Touba gii ci La Rochette moom moo ko liggéey daanaka la Baye Fallou di ba di wax ba tey da koy wax chaque dimanche mu takk ay rajoom di waxtaane sëñ Touba ñu koy jox ak addiya mu koy dugal ci kër sëñ Touba gi sabab waaw ba kër gi pare mu ñibbi àjjana ndeysaan ma dem joxi ko Seex Anta waa Daaru Salaam waaw Daaru Salaam la laa ko denc ndeysaan maa sama mag am di ko teew Mamour waa Daaru Salaam waaw Daaru Salaam la Mamour Fati mii di xalifa bi sëñ Mamour mooy sama sëriñ mooy sama turando mos na ni sam papa danga maa tudde doom sam papa ma ko wax moom ko dana am barke dana gudd fan donc yàlla ci yàlla te wàlliwu la sëñ Mor Fati ma nga gaawaan doo ko dégg déedéet xalifa maam Cheikh Anta yoo xamoo ko ci yàlla te mu Daaru Salaam gépp mu yilif ko soxlawu dara toog gaawaan ci yàlla te man léegi nag màggal ga dem naa fa yoon daa jeex na léegi nag xoolal loolu ku def loolu yëpp mujj gi su ma ñëwee ne papa mun a ma ne ko sëñ Saadi bu Touré de nee na tey nangam mu ne ma waaw nangam loolu de nii la demee nangam ñu dem ba mujj gi bu Saadi bu ñëwul dañ naan Maam Mor na soññee bi ma jëkkee téye micro maa ngi lox nii laa def kat ci sëñ Tuubaa tey ñu dem ba Cheikh Bassirou sëñ Abdou Khadir mi porte-parole waaw bala moo wax ne jox leen Maam Mor mu wax ba waaw ay micro su ma ko téyewul ku ko téye neex na ko waaye maa ko dàqal ci yàlla barki démb ñu yendu ba ngoon ndeysaan fii ci maa mu ne ma xëyal ñëw Touba moom Cheikh Bass démb ci topp barki sëñ Touba lu muy def ne ana Maam Mor ci yàlla suy wax lu ne ana Maam Mor kon baatuñu sëñ Touba man jarul may woo kenn man ay géej yëpp mën naa cee bañ a dugg dëgg la ni ma def rek wallaay dëgg la barki sëñ Touba ba pare teral ma teraanga ju réy na sëñ Tuubaa mais man tukki bi rek laay nettali am lépp tukki bi doom tukki jàmbur boo xam ne fekke woo ko sa baay fekke wu ko sa maam fekke wu kenn andu ca
te foo ko nettalee am jasineer fi ne yi ma ñawlu ëpp yi ma ñawlu ko ci yàlla batik batan baa nga fees del sama yére xaw ma ko damay toom yàgg rek ne waaw lii ndekete amoon naa ko barke Cheikhul Khadim wallaay dëgg la montre yaa ngi fii xaw ma nu mu toll dañ may joxe parfum tukki boo xam ne da nga koy nettali am parfum am crédit am ay jasineer waaw gaare ñaari oto ci sa dund barki démb lañ ma mayaat terrain Bambilor ci nettali tukki jàmbur ci boo xam ne fekki woo tukki baa ngi réglé àdduna barke Sëñ Tuubaa yéen da ngeen a kon xamu leen ne xew xoolal nettali tukki bi ci la étage fii nii R plus 2 la de ci tukki bi nettali tukki jàmbur am naa ci terrain fële ca maa ngi bay xaal tukki bi waaw murit yëpp danaa leen jox xaal 2 hectares et demi ca Sangalkam dara jëy Sëñ Tuubaa ci yàlla waaw bu subaa laay dem ca tool yi maam moom jël naa ñaari surga ñoo ngi koy gérer bañ waaye indi na dara kat gars yi bu leen soxor waay Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa